seen journée alxuraan ak xasaayid ñoo ngi fii ci Colobane ci kër Serigne Touba gi ñoo ngi nii ak Serigne Mame Cheikh Samb bokk ak ci jëwën yi nga xam ne ñoo saytu wàññi ba mu toll fii ñu toll kon dañ koy bàyyi mu nuyoo pour ñu soog a dugg ci waxtaan wi kon Mame Cheikh Samb bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla sunu borom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant xaadimu rasul sunu yaakaaru tey ak ëllëg di sant sunu sëriñ suñu yaakaar Seyxu Saalix Mbàkke di ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaan yàlla dajaliñoo ngërëmam ak tawféexam ci bis bu sell bii nga xam ne tey moo ginnaaw yàlla moo ñu fi dajale ku nii ñu koy fàttaliku di ko ñaanal di ci ñaanale suñu bopp kon sëñ Cheikh ñu delloo la kàddu gi ci lépp loo bëgg a laaj ci lu jëm ci bis bi ak lu jëm ci wàllu maanaam waañ wi nga xam ne ñun ñoo fa nekkoon maanaam danañ la ci mën a leeral bu baax a baax. sëñ Mame Cheikh Samb bu ñu xoolee waañ lu metti la ci bis bi nga xam ni moom la ñuy def fii nii ku xam ndongoom sëñ Saliou xam ne ku tàmm lekk gu nooy la ku tàmm lekk gu neex la kon bu ñu dee wax waañ kon xam naa lu jafe yokkoon ci bis bi la yowoon fan ngeen ko jaaree kon ba mu toll fii mu toll. waaw dañuy sant yàlla bu baax ndax loolu lépp ci ndimbalul sëriñ Saliou la ndax bu ñu xoolee bis bi bañ ko sosee ak léegi mu am ay at waaye day mel ni at mu jot bala ñoo jublu ci waajal gi rek daanaka bis bi dana des weer ca yàlla xam na ne bu bis bi des weer du ñu yor ñaar fukki dërëm yu ñu moomal suñu bopp waaye bis bu ñu demee ba àgg ca bis ba rek ay millions lañ ciy dépassé ca millions yi tamit niñ koy dépassé ci mbokki taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk pas-pas bokk lu ñu yëg ci sëñ bi ci ñooñ la jógee ba yàlla dogal na tey maanaam li nga xam ne tey moom la ñuy fàggu ciy xéewal maanaam bu ma ko xaymaa war naa toll ci fukki mbana ak ñett yoo xam ne fas yéene ko togg ci ñam yu mucc ayib jox ko mbokki taalibe yi yàlla dogaloon na fàggu nañ ci ay lu toll ñetti nag yoo xam ne yu mucc ayib yoo xam ne tamit defar nañ leen ngir xéewal yooyu ñett na yooyu tamit wax dëgg yàlla fàggu nañ ko ci gën gaa sell fàggu ndax bari na mbokki taalibe yu ci jàpp ba nga xam ne comme ni ma la ko waxee ñi ñu bokkal pas-pas ñoo tax loolu lépp jàppandi kon yaakaar nañ ne bis bi daal maanaam wuyu na borom ndax ñun ñu koy def saa bu ñu demee ba mu jegee si dañuy am tiit waaye bu demee ba des ay fan rek xéewal yi day jóge foo xam ne ñun ci boppam day kawee ci ñun ba nga xam ne maanaam duñ xam sax fa muy jógee ca loolu ñu sopp Serigne Saliou ak ñi ko yaakaar ci doyloo ko ginnaaw yàlla loolu moo tax ñu jàpp ci bis bi liñ koy waxee mooy mboolem xéewal yi gëm nañ ne dana doy ba ñëpp bàyyi ko fi mboolem lu ñuy naan ci lu sedd dana doy ba ñëpp bàyyi ko fi maanaam kon loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Saliou comme ni ma ko waxee parce que Serigne Saliou suñu dund lépp buñ ko joxoon mënuñ koo fay ndax biñ mënagul dara xamaguñ dara xàmmeeguñ ndeyjoor ak càmmoñ lañu suñu waajur jël jox ñu Serigne Saliou mu jël ñu def ñu ci ñun loo xam ne nii wóor nañu ne ndey mënu ko ci ñun bàyyi mënu ko ci ñun ba lépp maanaam defal nañu ko kon dañuy sant Serigne Touba bu baax a baax ci loolu nga xam ne tawféex la joo xam ne Serigne Touba sédd nañu ko bañ jaar ci loxoy Serigne Saliou ba mu yaruñu ba def ci ñun loolu mu def ci ñun kon fii àdduna di tukki bépp donga boo xam ne Serigne Saliou wala yar rek yaakaar naa lépp loo xam ne nii yoo ngi koy yëngul Serigne Saliou maanaam loolu dañ kaa war a am mbégte am ci kontaan te ca loolu ñun am nañ ci yëg bis bii bu jubsee dootuñu am suñu soxlay bopp duñ toon ko xàmmee dootuñu amati suñu yittey bopp lépp ngir bis bi jag feek bis bi jàllul amul kenn koo xam ne da nga jéem a am lenn soxla yoo xam ne da nga ko doxal sa bopp wala nga wutal ko sa bopp ca loolu comme ni ma la ko waxee dañoo xam ne sëriñ bi jaral nañu lu ëpp loolu ndax defal nañu loo xam ne ni ndey mënu ko bàyyi mënu ko mbokk mënu ko kenn mënu ko kon dañ koy delloo njukkal ci lii bis bi tamit ku fi ñëw yaakaar naa dootoo ko manqué ndax benn bis la li ma jàpp ci royukaay ci bis yi ñu defal Serigne Saliou ndax boo ñëwee daray puukare doo ko gis daray àdduna doo ko ci gis jàng alxuraan jàng xasida waxtaan ci Serigne Saliou dollante kenn ku ne mbég ak kontaante xéewal yi ñëw nga xéewlu yaakaar naa loolu la Serigne bi nekkoon ca bis bi képp ku fi ñëw maanaam loolu ngay gis loolu tamit damaa jàpp ne moom moo ko taxawul boppam ba yàlla tax mu agsi fii mu agsi kon ñun liñ ci doon dox ak liñ ci doon wax dëgg yàlla xaj na maanaam lu mënta ñàkk la rek ñu naan ñii ñoo nekk ci bopp bi ñii ñoo dox waaye ñëpp feeñal nañ ci seen yéene kon dañ ciy sant sëñ Touba bu baax di dollee gërëm Serigne Saliou di ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem
mboolem dongab tërbiye bu ci jàpp mboolem soppab sëriñ Saliou bu jàpp ci liggéey bi la nga ca def sëriñ bee la ko gën a xam ñu ngi ñaan sëriñ bi fulal la ko defal la lu kawe sa njot ñu teew koy ati at daje cee ngërëmal sëriñ Saliou li nga xam ne jox nañu ko ñuy ñaan suñu borom ngërëm loolu fu mu toll muy gën a yees ci ñun di gën a dëgër ci ñun kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh kontaan nañ lool wax dëgg yàlla sama xol dafa tooy mënu ma wax parce que dama am kontaante lool ndax mënumaa jëfal sëriñ Saliou lu gën a rëy lii mënuñoo li des ci àdduna mënuñoo defal sëriñ Saliou lu gën a kawe lii jàng ay kaamil wàcce ay salaatu ala nabi jàng xasida yi sëriñ Touba yi waxtaan ci sëriñ Touba berndeel gan ñi toppatoo leen maslaa ak ñoom ba ñu delluwaat fañ jóge woon ñu ñaanalante ñaan suñ borom fekkee ko ay déwéni déwén ca defal ñu lu kawe suñ jot suñu xol sedd na lool am naa mbégte lool sama xol tooy na. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen dund alxuraan ak xasaayid bi ñoo ngi fii ci waañ wi njëkk ak fekk suñu benn jëwrin sëriñ Mamour Seye bokk ci jëwrin yi nga xam ne ñoo jiite wàllu waañ wi di ko saytu depuis démb ba léegi ñu nekk fi di saytu wàllu togg kon nañu koy bàyyi mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi kon sëriñ Mamour Seye bismillah. waaw jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ngi ñaan ci barke Serigne Saliou lépp lu ñuy def rek yàlla ni Serigne bi dimbali bañ koy mën saa su ne waaw comme ni ngeen ko waxee moom waañ bi moom day mel ne comme ni ko jëwriñ Cheikh waxee rek day mel ne depuis démb ba léegi ñu ngi fi di saytu wàllu waañ bi waaw maanaam bëgg lépp bis bi rek mu jag rawatina li si ëpp solo mooy berna yi waaw comme que dañu fa féetale moom li ñu siy def moom mooy fexe ba lépp jag rek ndax sëriñ bi moom mënuñu ko defar lu lii rek waaw ndax lii lañu am suñu diggante ak Serigne Saliou muy bis bu dellusee ñu koy màggal di ko sant jënd ay gàtt tuut deret jubli si sant Serigne Saliou te day mel ne bisi tey bi moom gàcceel ne bépp bi fi mës a jaar ndax bu ñu xoolee daaw mën nañ ne li ñu def ren defuñu ko daaw ren la gën a yokk waaw muy mel ne daaw dañuy defoon 15 mbana ren Serigne Touba dimbal nañu àgg nañ si 23 mbana waaw at yeneen i xeet yoo xam ne waaw lépp bis bee ko waral waaw te jubluñu si lu ñu sant Serigne Saliou waaw moom daal Serigne bi leen jubloo delloo njukkal naam mënuñu ko waaye dañuy jéem suñu kéem kàttan lu ñu am suñu dërëm yi ak suñu ñaar dërëm yi jéem ko delloo waaw ndax ñun daal lu ñu defar Serigne Saliou du doy lu ñu defar Serigne Saliou du doy waaw dañuy jéem rek suñu kéem kàttan di ñaan Serigne bi dimbali ñu si kàttanam may ñu ay xéwal yi bare bari ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér te yàgg ko liggéeyal si kàttanam waaw ndax mbooloo mi ni muy bari ñëpp Serigne Saliou moo leen yitteel te ku fi ñëw ku ne Serigne bee tax nga ñëw fi te muy liggéey bi ñoo bokk waañ bi jaru may lim tu ndax su ma limee damay jum waaye ñi ngeen fi seen muy soxna yeeg ñëpp rek ñoo topp suñu ginnaaw di ànd di liggéeyal Serigne bi wax dëgg yàlla ñëpp déggal ñu nag tur bi Serigne Mamour Seye Touba Xelkom jëwriñu waañu ndongo tarbiye waaw dañ ñu ko def nag waaye mënuñu ko dañuy jéem rek waaye Serigne bi ñu dimbali nag ba ñu am si xam-xam bi ñu si am ba di ko jëfee waaw mu doon lu ñu neex na lu ñuy noosoo waaw li may faral di wax na du ma ko defal kenn ku Serigne Saliou du ma toggkatu kenn toggkatu Serigne Saliou laa ku ma woor Serigne Saliou ngir ma toggal la te Serigne Saliou tax lu weesoo Serigne Saliou du ma ko def te nag bu nee Serigne Saliou toggkat Serigne Saliou mooy lu jublu si mbiru Serigne Saliou maanaam liggéeyal Serigne Saliou muy cant yeeg xew-xew yi suñu xas yeeg yooyu waaye yeneen i xew-xew yi man du ma toggkat Serigne Saliou laa jubloo liggéeyal ak si donga yi di sàkku nag li ñuy def nag Serigne bi dimbali ñu ba ñu am may ni si xéwal yoo xam ne dañ ko koy delloo waaw moom daal suñu xol a sedd ba mënewuñu wax tey waaye santaat nañ Serigne Saliou daal di sant mbooloo mi ñu àndal ñëpp nag di ko tàmbalee si jëwriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ njabooti ni ñu ñëpp ndax lépp mooma ñu ngi koy santaat bu baax ak Xaadim Gueye moom daal gaa yëpp ñu ngi leen di sant ndax ñoom ñooñu teete bañ toll fi ay xale yu ndaw lañ waaw jëmuñu fenn ay xale yu ndaw ñoom ñoo ñu jàngal li yëpp ñuy def kon ni ngi leen di ñaanal daal si barke Serigne bi yàlla na Serigne bi gën a taxaw mbooloo mi nag saytu ñu déwéne ñu am lu ëpp lii si barke Serigne Touba waaw ñu ngi ñaan Serigne Saliou yàlla ñu gën a dolli xéwal si barke bi
ñu ngi ñaan mbooloo mi ñu gën a ànd si ci kanam ndax nit ñi ñëw mën a sës ci ginnaaw ñi nekk ci kanam nañ gën a sësal sàppe yi ndax mbooloo mi nga xam ne ñooy door a ñëw mën a féete ci ginnaaw ñi ngi koy ñaan mbooloo mi ñu gën a sësal sàppe yi gën a toppante bu baax a baax ba nga xamante ne ni ñii ñëw danañ am fuñ toog ñu ngi koy ñaan mbooloo mi yëpp.
Yeah.
amiin jërë ngeen jëf waa kuréelu Serigne Hassan Diouf kon dañuy at mu jot saa bu ñu tam xaritee alxames ya nga xamante ne ni moo ci njëkk ñu ci dajale ay addiya di ko yóbbul sunub sëriñ te jamono yi ñi ngi ko tàmbale woon ci Serigne Saliou Mbacké ndax su ma dégloo ci Serigne Saliou Sall mi nga xamante ne nii mooy njiitul daayiratu Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo ëmb mboolem dongab tarbiya bu Serigne Saliou Mbacké de Serigne Saliou Sall nee na bi ñu demee njëkk a nekk mbooloo ngir dem di ko siyaare ji dana leen li ngeen def rafetlu naa ko daal di ne da ngeen di sàkk njiit doxal ko sama diggante yéen ak man lu ngeen bëgg ci man ngeen wax ko bëgg a wax ci yéen ma yónni ko ci daal di yónnee xalima daal di yónnee këyit daal di bind ci loxol boppam daal di ne daairatu Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni moo ko bind ci loxol boppam daal di ne kuréelu doom ngay Serigne Saliou kon loola lu wér la ñuy ñaan nag loolu nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké bindoon tënkoon ñu ci daal di ne képp ku nekk ci daara ji jërul ngeen ko ciy boole waaye ku yewiku rek fekk si leen te defe naa ne ñun léegi yewiku nañ bañ yolamal ñu kon defe naa ne daayira boobu nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké bindoon tudde ko Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni daal di leen ne dinaa leen tànnal bis boo xamante ne ni mooy gën ci yéen gën ci man
daal di ne ñu def ko tam xarit bu ko defee ñu def ko muy léemaayu at mi te loolu di wax ju am solo ndax kenn ku ne xam na ne tam xarit am na yu ci aju yu bari ba tax ñu ci def ay léemaay ak i ñaan Serigne Saliou Mbacké tànn bis boobu daal di ne bu at mi ñëwee ñu def ko ci tam xarit bu ko defee ñu def ko léemaayu at mi di loolu di wax ju am solo kon siyaar boobu bokk na ci li nga xam ne nii at mu jot dañ koy def di ci dajale ay addiya yu takkoo takku di ko yóbbul Serigne Saliou Mbacké jamono yëpp yi nekk ba léegi nii ñu di ko dajale di ko yóbbul Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou yi loolu bokk na ci liggéey yi nga xam ne nii ñun ñi nga xam ne ni ñooy dongo yi te féete Ndakaaru bokk na ci liggéey yi ñu amal te bàyyi ko xel lool di ko bàyyi loo xel képp ku féete Ndakaaru bokk na ci liggéey yooyu liggéeyu Xelcom bi nga xamante ne nii at yi ñu jàll yépp Serigne Cheikh Mbacké mi ngi koy tànnal dongo yi di leen ko sas te ñu am ci tawfeex ju rëy a rëy at mii jàll Serigne Cheikh wax ci wax joo xam ne ku ko dégg xam ne wax jooju fu sori la ko tibbee muy yéen de feral naa leen kon nag fori leen bu ngeen foree suur leen te regg te puy ci xéwalu Serigne Touba yi. képp ku féete Ndakaaru bokk na ci saag yi kenn ku ne gis na ko ndax Serigne Saliou Mbacké de ña ko njëkk a yóbbul saabu yi defe naa ne ñoom si Abdou Ndiaye mii ak ñoom sëñ Bara Sall ak ñeneen ñu néew goros saabu yañ ko yóbbuloon jàpp naa ne matutoon ñeent fukki goros waaye bañ ko yóbboo de wax na leen ci wax joo xamante ni wax ju rëy a rëy la ne leen seen liggéey de mooy sama liggéey kon yéen lu ngeen liggéey man ngeen koy yóbbu ca daara ja te du ngeen ma ko yëgal sax kon saabu yooyu ñu koy dajale saa su ne at mu jot muy nekk lim bu takku at mi jàll ñu gën cee am ak tawfeex am ci yokkute bu nekk millions yu bari yoo xamante ni nii buñ ko dajalee da nga naan ñii fan lañ mën a dajalee millions yi ci seen i pexe waaye lépp rek dañ koy jàppee tawfeexu Serigne Saliou Mbacké jim ñu joxoon digal ci saabu yooyu ñu di ko fàggu di ko yóbbu ca daara yi kon ñi ngi koy fàttali mbokk yi defe naan rosi saabu yi mi ngi fee ci ñoom Cheikh Diagne képp ku ci bëgg a dagg ngir barkeelu ci saabu yooyu rosi yaa nga fa man nga cee dagg wala nga jël bolok boo xamante ne nii da ngaa assuré ne da nga indiwaat xaalis bi loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp saabu yi liggéey la boo xamante ne Serigne Saliou Mbacké moo ñu ko tànnal jox ñu ci ndigal gërëm ko lool kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. kon fédération yooyu ñu ngi koy soññee bépp donga boo xamante ne nii yaa ngi féete Ndakaaru te bokk nga ci daara wala bokkoo ji na nga ci bokk tey ñu lay ñaan ngay teew ci fédération yooyu ndax defe naa ne dara ëpp solo ngay teewoo ak seen mbokki taalibe saafonte waxtaane sëñ bi soññante waat loolu dara ëpp ko solo kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel dong yëpp te jàpp naa ne nit ki mënta am lu gën loolu te ñu ci bari boo leen laajee lan moo leen teree ñëw ci bis yooyu dañu defe naa ne ay yitte rek la ñuy wax yitte nag du jeex ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee nañu ay yitte moom du jeex inna hamuuma dunya laa yanqati'u abada mu ne yitte àdduna yi moom bépp itte du mas a jeex ci àdduna ndax lan moo ko waral famaa xadaa ahadun minha lubanatahu walan taha urabun illa ala arabi Sëriñ Tuubaa nee na yitte ju jeex rek yeneen yitte ma nga sëf ci kanam taxaw kon defe naa ne ku topp yitte yi rek doo def dara doo man dara doo ñëw ci dara kon nañu dagg yitte yi te xam ne suñu yitte mooy yitte yi Serigne Saliou Mbacké fédération yooyu ñu fonk ko boo leen fa daara nekk ci Ndakaaru mu di ko bàyyi xel di ci yëglu ba saabu ak seetee taxawaay yi ñu ci war a def ñu fonk ko bu baax ñu ngi koy yëgal mbooloo bi Serigne Khadim bismillah يلا بالمصطفى جندي يا الله وبغير ذكري رحيم يا الله وبغير منكم زازان قديم وبسوء من غير معين يا الله وبسليمان إذ يونس اليسائل وزكريا يعود الله ألم يا ذي الودم هدى وزلكلي زالوت الله ويعد بالربيع أخذ وخدم
أنبياء ورسل لك ينبع وبالملائكة رزق مداوده جبريل ثم ميكائيل ينبع وذاهبين في ربي وغابدين والغلايب رأينا ينبع وذاهبين في ربي وغابدين والغلايب رأينا ينبع وبسليمان إذ يونس يسعد وزكريا يعود ينبع أرانا يا زين وداوي الجبريل داود ينبع ويا نبي أقيم من أنبياء الورود لذاك ينبع وبالملائكة رزق مداوده جبريل ثم ميكائيل ينبع وذاهبين في ربي لغابدين والغلايب رأينا ينبع وبذلك ثم الأولياء ولا من أخبار ينبع وبصديق وبالفاروق ثم به نورين ثم بجدين ينبع بالمالك بالمالك يا ذابي ألفة أواد معود ينبع بلاد الغلام موعد ما به عزيم وبالورزي بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم منه والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المطلات وكفر بتلاوته عن السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تاويل على غير ما أنزلته أو تحجير عند تلاوته أو كسل أو سيق اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدخال بخير مدخل من أصحاب بخير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمعطب من كل الأرحام
من قرأه مؤديا حقه مع الأقضاء والخلق واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبنا قبل المنايا منا من الخطة والخسران وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البحث وحقق كتابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وصائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومطاعنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واختمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وعقب بالسيادة آمالنا واغفر بالحافظة قونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واخطب سجال حقك على ذنوبنا ومن علينا بستر قلوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا واستقامت بك فقرنا واحتقادنا وامن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خالد النبي وإمام المرسلين اللهم يا من لا تأخذه سنة ولا نوم وكما خلقتني خدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم تحرمني أجرها يا مجيب يا رب العالمين طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وقدنا رسولك بنا ودمر كل أعداء كترتنا قبل الوصول إلى يوم حسب ستوري أخذ أموري كثير يا من جاء ومن استجاب اللهم لا تدع لنا من مقامنا هذا ذنبا إلى خبرك ولا دينا إلى قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا منها صلاح إلا خليتها برحمتك يا أرحم الراحمين.